na foo xam ne léegi ku ñu waxoon ne dana fa àgg ñu ne mukk ci kaw suuf jikko yi soppi ku ne yàqu-yàqu goo xam ne ku ñu waxoon ne danañ fa àgg ñu weddi ko bokk na ci li koy gën a influence jamono yi léegi rajo yu bari yi ak télé yu bari yi duñu wax jàmm duñu ko def luy gën a yàq nit ñi rek li ci gën a bari buñ dee joxe ay information duñu xam lu dagan a wax ak lu daganut a wax Seydina Aliyu nee woon na musii'ul faahishati ka faa'iliha nee na kiy annoncé lu bon mel na ne moo ko def moo xam noo ko annoncé da nga koo bind wala da nga koo wax wala noo def ba mu tasaaro nee na ku tasaare lu bon yaa ngi mel ne yaa ko def yéenay bokk atte yaa ko def ulama yi dañ doon faral di wax ne laa yaati bi xabari suuy illa rajulu suuy kenn du joxe information bu ñaaw lu dul ku ñaaw kenn du joxe information bu bon lu dul ku bon kon képp koo xam ne sa métier da ngay woote liberté d'expression te ne jullit nga lu nekk nga di ko wax ci rajo yii di woote ne taalibe murit nga lu nekk nga njaaxum gu ne nga di ko wax doo benn murit saadix day wax jàmm di def jàmm di jëf jàmm ah ay revue de presse ngay waxi njaaxum lu bon lu nekk nga génnee ko taseeg nit ñi bëgg maa gën a doonu murit doo benn murit day roy ji koy Cheikh Amadou Bamba di wax lu baax di def lu baax di nëbb lu bon doo ko wax doo ko def sëñ Moussa Ka def ne woon Sëriñ Tuubaa di maanaam dex ku dem duy ku sóobu ne mes bu génnee xam boroomam ku sóobu te wii te aw yoonam ba feesal ci ay leeram ba faaf di duyal moroomam mu ne ku sóobu dex na xam ndox dof di yeewul te watum ndox lewet na te wex ci biiram ku saggan sànku fawwu te lab te doo duy te doo setal doo xam boroomam soog ne meloy Bàmbaa ngi waaju bayit sëñ Moussa Ka yooyu ku nekk war nga caa dellu seetluwaat ko ab murit da ngay yem fi nga war a yem ak murit du woote ay wilaaya di woote ay sañ-sañ bëgg a xotti war may diine yàlla ji am tëgg ak fecc dugg murit topp bànneex lu nekk nga di ko wax di yàq liggéey Cheikh Ahmadou Bamba bi du ak murit Sëriñ Tuubaa nee na ci Masaalikul Jinaan bi fal nansarif li addi ma taqaddama min zikri asbaabi rada li yu'lama minna axi daawal wilayati iftira awil karamati li tabjilil wara Cheikh Ahmadou Bamba nee na bokk na ci alage mooy woote wilaaya goo xam ne yaa ko fen wóor na ne li ngay wax ne am nga ko ci yàlla amoo ko li ngay wax ne xam nga ko xamoo ko ngir bëgg nit ñi màggal la ba muy waaj a tukki gànnaar taalibi bu ñëw Cheikh ma Siise Ndongo ñëw ne ko damaa bëgg ñu ànd ma yoral la sa der bi foo jëm ñu ànd sëñ Tuubaa def na ko mbir yi nekkul foofu kuy topp saa ndigal di baal li may tere loo sori yaa ngi fi man dootoo sori koo xam ni kii doo def ndigal doo ba tere loo ma jegeñ yaay ki sori ne ci sa bopp ak ne ci man ak ne fi man bokkuñu ay pay yéen murid yi fi zaman ku ne sa bopp ñu baraak sa bopp dunyaa wa oxraa nga fareeg sa yëpp benn nga def lu baax ba dem jinaani wala nga def lu ban ba dem niiraani ahsanallahu mina niiraani bi jaayi xayril xalq fil adnaani ku ne ci man ne ci moom te yor ko addina àllaaxira far defar ko ramm ko sàmm ko ba far jofal ko jébbal ko njool màkk mu far dëkkoo ko ku ne fi man ngir komme ak saayir sii ma jox la yooyu sama baatin delsi ku ne fi man ngir komme ak saayir si ma jox la yooyu sama baatin delsi wassalaamu aleykum wa rahmatulah